ndekete Cheikh Ibra ndekki Cheikh Ibra listixaaru sëñ Touba la daa fekk sëñ Touba di am lu muy laaj diggam ak boromam daan ne ko man mii di wax ak yow kon ndekete noonu la law lam ajib min asaarihi bu fekkee abonné ko maa ngi lay wax nga abonné ci chaîne bi. su ma donnoon ci yonent bi lu dul di gis biddiw yi mu daan xool te mu wóor ma ne daana xool biddiw yi rek dana ma wóor ne ci jagleeg yàlla gu jëkk ga danaa am li ma bëgg moo tax mu ne yu sayiru ni kan ali wa sahbi sahmata wala xaada sirran raaba an gayri moom xat kuntu saa di la ñaan nga aimé vidéo bi moo ñu may doole suñu seen gën a jëm ci kaw jaajëf. xur bin waxat kuntu saa mu ne maa ko sori woon yonent bi waaye mujj naa ma sëtërëkk ci moom yu sayiru nii mu jàppee ma kan ali wa sahbi sarmada ma mel ni njabootam laa ak i saaba ma ànd ak yu sayiru ni kan ali wa sahbi sarmada moo ko bind mu ne ko loolu rek dana ma doy ci faj sama aajo daal ne ko ala ani ubayihu alamti saali wajti naabi wa tarqiyatil himmati ilallahi Ibra Fall maa ngi jaayante yow lu ma la digal na nga ko def lu ma la tere na nga ko bàyyi waaye nag sa yéene bu mu yemati fenn sa yitte bu mu yemati fenn ci yàlla moo tax ndeysaan am na ku sëñ Tuubaa mas ne loo bëgg mu ne ko mel ni Ibra Fall du ma wax turam nag ndax jamono bi daan naqaree waxe daan naqaree waxe boo xamee communication yow bari di nga ko wattandiku léeg-léeg gis ku bind ab téere am na ko fi bindoon naan Fatiha moo jiitu yonent bi waaye liñ ko ci wax defe naa daa faatu sax ndeysaan wallaay moo tax ku xamul communication xamoon nay wax di nga mas a wax loo xamante ni lii di nga defe ne dëgg nga ci jublu waaye tëj nga sa bopp kaso bu yàgg te dootoo génn mooy nattu bi ma wax sànq sëñ Mamoor rek dëgg la nattu bu ko weesu te loolu Cheikh Ibra rek la woon na ko ndax Cheikh Ibra dane woon bala ngaa wax xamal li ngay wax waaw kay xam fi nga koy wax xam ñi ngay waxal teg ca mën a wax it ñu wax loolu xam nga yooyu daa bokk ci ñu waroon génne ci moom yi mu waxoon ne loolu dafay dimbali ñëpp waaw lii sëñ bi wax loolu la waaw moo tax xam ni ngay wax xam ni ngay waxe baax na de mu ne ko wa tarqiyatil himmati ilallahi sa yéene bu mu yem fenn ci yàlla moo tax kooku ba mu ne sëñ bi mel ni Ibra Fall laa bëgg sëñ bi ne ko loolu faat na Ibra Fall dafa ma rëcc sànni naa ko foo xam ne bu fa xawi ko woon ba bis pinc du laal suuf allahu akbar sëñ bi nag teg ci li nga xam ne nag moom la ñu ragal ñun ñëpp mu ne ko wala tarju min ni xarisan yuzillu ko fadlan an ahlin wa an daari bul yaakaar ci man mbaar mu lay keral waxuma la ngay am doom ak i kër ginnaaw gi ñu laaj ma laaj man ñu ne leen kon Cheikh Ibrahima lu tax mu am kër ginnaaw gi ami doom maam Saliou nee na ci sama wërsëg la ami lépp waaye wërsëgam ñëwul ci àdduna maam Saliou Fall xamoon ngeen ne Cheikh Ibrahima am wërsëgam ñëwul ci àdduna daraam ñëwul fii ak liñ koy ji te kat moo ëppoon alal ci àdduna waaye nee na wërsëgu maam Saliou ak titre foncier yi ñu koy jiiñ fii Dakar ak wax yëpp nee na wërsëgam ñëwul ci àdduna xam ngeen lu tax da ko ne wala ana inni ubayyiku ala an la uqsa min dunya bi saxarati soxlawul lu toll ne karaw soxlawu ma ko fi toll ne conkóor kawar kon da ngay mën a calculer li mu am ndax misaalum karaw la ci li mu am foofu la wax ñu ne xam nga nit amul dégg dafa baax waaw misaalum karaw ndax am na ko ci àdduna sëñ Tuubaa fayeeku ko dara mbiram yëpp ëllëg ko tax a jóg ma ne mbiram yëpp ëllëg ko tax a jóg liñ gis misaal la rek moo tax soxna Astu Gaawaan Mbakke nee na yow mal xiyaam ñun doomi sëñ Tuubaa balaa ñuy fay kenn fay Seex